asalaamaaleykum sama gars yi bëgg naa leen jaar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi suivre seen bi di seen Omzo TV officiel technologie ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di la wax nag vidéo mi ni doog a seetaan gan nga suñu seen nga abonné te bës cloche notification yi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo dañuy ñëwaat aussi beneen nouvelle astuce rek naka nga épingler say vidéo TikTok yow mi xamante ne si da nga am compte TikTok di dugal say vidéo nga am sa vidéo yi xamante ne si da nga kaa bëgg épingler heure boo duggee sa compte TikTok rek vidéo yooyu mooy vidéo yi xamante ne si ne mooy féete kaw sa compte TikTok. Par exemple waaye ñu dem suñu compte TikTok ñu wan la cliquer suñu TikTok ni waaye ñii TikTok ni léegi dañuy ñëw profil ñu dem suñu TikTok suñu compte ñu cliquer nii bu mu cliquer ñun boo xoolee benn rek lañ fi jot a épingle mais comme épinglage bi nii yaa ngi gis épingler loolu nag yow yaay ñëw xool sa compte TikTok vidéo bu xamante ne si ne ba nga am ay vie wala ku xamante ne si ne dugg na sa biir compte TikTok rek par exemple yow nga nekkoon TikTok nii di defale nii ba mu yàgg nga cliquer si def nii nga dem si compte jaabu nii pour xool des fois da ngay gis nit ñi di épingler seeni vidéo yi xamante ne si ne bëgg nañ mu am vie wala nit ñi di ko gis wala TikTok di ko gën a référencé yow nag loolu boo ko bëggee yow par exemple ñun da ngay ñëw sa profil TikTok nii waaye léegi bu ñu duggee suñu profil TikTok nii dañuy développer lii yëpp suñu compte la suñu TikTok la en plus waaye nga xool ba yow vidéo bi nga xamante ne si ne bëgg nga mu bëri ay vie ñun boo xool suñu vidéo yëpp moo nekk nii suñu biiru compte TikTok léegi yow nga xool ba gis vidéo bu xamante ne si ne bëgg nga moom ay vie tamit wala nga bëgg a épingler rek mu féete say kaw vidéo nga épingler ko léegi ñun dañuy ñëw rek xool suñu benn vidéo léegi dañuy jël vidéo bi yaakaar naa ñu ngi soxla la meilleure application d'identification d'appel avoir des non quoi mooy application bi lay may pour nga mën a bu la nit woowoon te enregistré woon numéro wala dara automatiquement dafa lay mën a wax ki moom pièce bi quoi ki la woo léegi ñu jël vidéo boobu pour épinglage ko mu féete ci kaw référence ko vidéo bi nag site bi mi ngi YouTube yow nag boo bëggee site bi da ngay dem nga défilé nii en plus boo defee nii cliquer suñ profil bi nii nga ñëw fii suñ logo YouTube bi moo nekk nii boo si cliquer rek di nga mën a am accès suñ seen YouTube nga àggale vidéo bi foofu site bi mi ngi foofu léegi ñu cliquer waat say vidéo bi su cliquer ñu pause bi léegi yow nag boo ko bëggee épingler da ngay ñëw 3 tomes yi nii à droite si suuf nga cliquer si boo si cliquer mu indi la fi épingler nga bës automatiquement épingler na ko waaye ñu génnaat xool voilà boo ko kiiree épingler rek automatiquement da ngay daal di gis mu épingler ko fii ñu dem xoolaat en plus beneen vidéo pour épingler waat ko ñu glisser ba ci suuf waaye ñu commence sauvegarder des musiques vidéo et photos sur Google ñu épingler vidéo bi tamit yooyu am na sens ku cliquer suñ biir compte TikTok rek di nga ko mën a daatee gis léegi en plus ñu cliquer waat fii tamit 3 tomes à droite nga ñëw fii épingler ton profil wala ci suufu profil bi lay rasé wu ni boo xoolee moo nekk nii léegi ñu essayé waat defaat beneen pour épingler ko ba xam 3 yooyu donc la demee wala may nañu ba 4 pour ñu épingler waat ko léegi ñëw fii en plus ok ñu defaat épingler voilà boo xoolee TikTok 3 donc la nu may pour ñu mën a épingler ko boo xoolee 3 kese la nu mën a épingler ko
saada wala nga dem si vidéo boo nga désépingler ko mais 3 dong la may nga épingler ko boo xoolee mii ni 3 dong la du may ñi pour ñu épingler ko léegi day dem soit boo ko bëggee dindi tamit nga cliquer waat ci vidéo bi su cliquer nga ñëw fii su ñëwee fii nga ñëw tamit nga dindi ko automatiquement day désactivé wu épingle bi du ci nekkati boo xoolee 2 rek moo fi nekk ñu dem defaat ci beneen pour mu mat 3 pour mu nekk suñ suufu profil bi quoi cliquer 3 tour nii nga ñëw épingle voilà léegi boo xoolee léegi 3 yi moo nekk fii boo xool yow nag boo ko bëggee tamit comme yoon bi rek nga koy jaar pour mën a épingler say vidéo yi xamante ne si ne bëgg muy féete kaw quoi. voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di leen wax na rek bi rek gan nga si chaîne bi wala ngay doog a dugg suñu chaîne nga abonné te bés cloche notification yi bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di leen wax dig daje à la prochaine vidéo incha allah.